ci officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. le premier ministre Ousmane Sonko. képp ku ñëw jàppale ko comme ni nga koy waxee. pour yow dañoo force jàppale bi. wala transhumé Ousmane Sonko moo jël téléphone am. ñëw département Dakar. c'est un maire moo diw. mooy kan. waaw non exemple la département Dakar moo diw. département Dakar moo diw ci opposition waaw mu exemple la département yeneen département lañ bokk. parce que Dakar xam na ne Dakar bon mënul am loolu à Dakar. parce que foofu moom c'est une peine perdue. d'accord mais dans les autres départements. ba Pikine ba Kër Massar noonu la def. ak chaque maire bu mu recevoir. loolu sa wax la loolu sa wax la mais man li ñu wax publiquement. xam nga li ngay wax ni yow la engagé. xam nga télé lañ nekk. xam nga yow li ngay def c'est très xam nga désinformation woo na la recevoir na la daa demi 15 millions. Sénégal dafa neex. non xam nga yow li ngay def ni c'est très grave. xam nga léegi lañ fi doon wax ay waxi diffamation. léegi lañ fi doon wax ay fausse. Pathé lan moo xew dëgg-dëgg est-ce que jot nga notification plainte ak fan la dossier boobu toll. voilà merci bon si sujet bi nga ñëwaat si sax dossier boobu. man maa toogoon fii si plateau bi ak sama benn naataango ni waxu politique. donc après les élections législatives la défaite de Dakar tout ça. bon ak samay analyse ma ne am na maire yoo xamante ne fekk nañu président Ousmane Sonko jàppale nañ ko moyennant ils ont reçu une somme. mais par rapport à ça après mes sources. bon vérification yu ñu def bon kooku ils m'ont induit en erreur. ok bon ils m'ont induit en erreur bon man it fex naa ko wax ba pare bon je croyais que pas sax dina yegg foofu. mais xam naa am na suñu yenn ennemis politiques yoo xamante ne bon ñu ngi Dakar peut-être ñoom ñu ngi dem si am na fu ñu jëm donc ils veulent nous freiner mais li su mënta am rek mooy comme je l'ai dit ñun dañuy am une bonne formation. nous sommes des libéraux. yàlla def na aussi ci tantôt plateau bi maa ngi lay naan ku mel ni Abdou Khadim moo ñu formé. ñun xamuñu saaga xamuñu tooñ xamuñu wax lu dul amul. donc sur ce fekkee man wax jooju naqari na Ousmane Sonko président Pastef si plateau bi fi laa ko waxee woon. maa ngi ñaan mu jégal ma. donc mu jégal ma. mu nekk loo xamante ne donc retiré nga li nga waxoon ci mes propos par rapport ak lu ma waxoon ne maire yi ils ont reçu une somme de